الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy am kontante bu baax a baax delsiwaat ci seen émission tafsirul quranul karim ci seen télévision di seen rajo Jamil TV bi nga xamante ni moom ngeen sopp di ko ci topp saa yu nekk di ànd ak ñun ak borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo fi nekk di leen ñaanal yàlla foo leen munta nekk yàlla na leen fa jàmm dalal, jàmm gàttandu leen foofu, moo xam ci biir réew mi la moo xam ci bitim réew. tey ñu ñëw ànd ak yéen di firi suratul masad di saar boo xamante ne ni moom la ñuy wax tabbat yada, di saar boo xamante ne ni xale yu bari mokkal nañ ko. mu nekk saar boo xamante ni képp ku koy jàng dafa mel ni da ngay jàppale borom bi subhaanahu wa taala ci xas ak yedd ak rëbb ki nga xamante ne ni mooy abu lahab nag suñ ko waxee bokkoon na ci ñi nga xamante ne ni ci famille yenent bi la bokkoon, jege ko lool, nekkoon koo xamante ne ni ñaari doomu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sëyi woon ci këram. kon loolu wane na relation bu am solo boo xam ne amoon na ko yenent bi avant ñoo yónni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. te borom xam-xam naan Zeynab la ak Umm Kalsum. mu amoon ñaari doomam ñoo xamante ne nii ñoo takkoon ñooñu, kenn ki di Utba kenn bi di Utayba. histoire bi xam naa incha allah dinañ ci ñëwaat. saar bi nag lu ko tax a wàcc moo dina yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla yónni mu nekkoon Makka. ku nekk xam ne daawa bi dafa am ñaari marxala, ñaari étape yu am solo yoo xamante ne daf ci jaar. bu ci njëkk ndi daawa sirriya boo xam ne secret la woon. bu ko yàlla waxee wa anzir ashirataka al aqrabin, mooy woowal ci lislaam bi waare ci ñi nga xamante ne ni ñoo say mbokk di la gën a jege, tàmbaleel ci ñooñ. loolu diire woon lu mat ñetti at mu nekkoon ci. Abubakar Siddiq doon ko ci jàppale ba kilifa yu bari ci lislaam, ñoom Usmaan, ñoom Abdurahman bun Awf, ñoom ñëpp ñu ngi duggee ci lislaam ci loxo Abubakar Siddiq. loolu nekkoon lu am solo bi nga xamante ne yàlla wàccee na alquran ji naan ko fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaaka almustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a allahi ilahan akhara fa sawfa ya'lamun. moo dina lu ma la yónni biral ko fësal ko te nga def li nga xamante ne moom lañ la sant te nga fësal ko. loolu nag bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def, lu mu njëkk def benn suba teel mu dem ci kaw montagne Safa. tey ko dem Makka mooy Safa ak Marwa, mais ci kaw montagne Safa la taxaw. bu mu taxawee mu ne wa sabaha nekkoon woote boo xamante ne nii woote suba teel la ci mbir moo xamante ne ni mbir mu am njëriñ la, xamante ne ku ko dégg ci jamono jooju loo munta jàpp di nga wuyu ji wala nga yónni ab ndaw mu dem teewee jotaay boobu, su ñëwee informé la ana lan moo fa xew. waa Màkka ñëpp génn, képp ku munul génn sax yónnee nga koo xamante ne ni de dem na teew ci ndaje bi pour indil la xibaar. yeneen bi mu gisee ñëpp teew, mu jaar ci famille yu gënoon rëy ci Makka yëpp woo leen ñoom ñëpp ñu teew. bu ñu teewee nag mu ne leen ndax su ma leen waxoon ginnaaw montagne bii ma nekk
ma taxaw nii am na ab armée bu nekk ci ginnaawam mun nañu suba mun na ci ñëw si ñoon heure suba wala ci ngoon song ci mag est-ce que su ma leen waxoon loolu di ngeen ma gëm ñëpp ne ko ma jarrabna alayka kasiba wallahi soo ko waxee dinañ la gëm ndax musuñu la xamee fen fii nga yaroo ba màggee fi musuñu la xamee fen wala mbiru caaxaan kon yow loo wax lu ne dañ koy dégg te dañ koy gëm dañuy xam ne li nga wax dëgg la mu ne man yàllaa ma yónni bu mu ko waxee ñëpp noppi ndax discours bu amee stratégie ni comme nu mu ko yonent bi defee musul am ci histoire mooy nga questionner nit ñëpp ba ñëpp d'accord de yow mi ku dëggu nga lépp loo wax lu ne dëgg la te dinañ ko nangu mu doog a wax bu mu waxee nag ñëpp noppi Abu Lahab rek moo yëkkati kàddoom te borom xam-xam ñu ngi naan su yëkkatiwutoon kàddoom ñëpp foofu la Quraysh yëpp di dugg ci l'islam ndax posé lañ leen benn question ñoom ñëpp ñu tontu ko ndax mosu ñu xamee kuy wax ki yonent bi fen ba mu laaj leen ne ko ba mu ne leen ñoom ñëpp ñu ànd ne ko lépp loo wax ñu gëm kon Abu Lahab ci boppam moo jékki-jékki tàccu ci loxoom ba ñëpp déglu tàcc bi ana kan mooy wax ñëpp di ko xool mu ne ko tabban lak ali hada jamaatana yàlla na la tuskore ñeel yow daal yaa xamati yow daal yaa wax xam yu ñaaw tabbat loo ko firee yow daal yaa dogu ci lépp loo xamante ne lu baax dajale ay nit ci heure bi ni yàq suñ nelaw yàq suñ lépp ndax lii nga ñuy dajale lii nga ñuy wax bu mu ko waxee nag ci saasa yàlla tontu negam loxo yi la doon utiliser bu mu koy wax yàlla ne ko tabbat yada ñaari loxo yooyu luñ doon tàccu ak luñ doon seen borom wax lépp perte nañ te alaku nañ te dog nañ leen ci lépp loo xamante ne lu baax la ñu amoon yàlla dog na ko loolu la tabbat yada fi mu nekk loo xamante ne nii lu métti la mu nekk loo xamante ne nii encore lu métti woon Abu Lahab la te Abu Lahab moom mu ngi tuddoon Abdul Uzza mu nekk koo xamante ne dafa rafetoon lool yor xeesaay joo xamante ni dafa xaw a jege xonk ak jaune mel ni comme safara takk safara nu mu mel bañ ko koy dàkkantele moo tax yàlla bu mu koy rëbb daf ko rëbb ci tur bi nga xamante ne moom lañ ko doon dàkkantal moom lañ ko xamee kon yàlla su waxoon sax Abdul Uzza doon na daganal sax jaam keneen dafa mel ni am na tabbat Abu Uzza su nekkoon loolu la wax mais yàlla dafay dégager jaamu amul lu dul yàlla rek la ñu war a jaam moo tax loolu yëpp yàlla lépp lu muy def lu ne dina créer ay mbir yoo xamante ne ñoo koy sottil ci ni mu gën a rafete tabbat yada abi lahabin wa tab mooy Abu Lahab perte na moom ak lu mu liggéey ci ñaari loxoom lépp ñàkk na ko perte na ko lu ci mujj mooy tàccam yooyu mu doon tàcc pour nit ñi déglu ko mu wax ci l'islam weddi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndaje boo xamante ñëpp gëm nañ te suur bàyyi woon waa Makka noonu ñu waa Makka yëpp ay dugg ci l'islam benn yoon kon coono bu daawa am ci l'islam ci biir Makka lépp moo ko def ndax moo orienté waat nit ñi ci leneen mu nekk loo xamante ne nii yàlla ne maa aghna anhu maaluhu wa ma kasab lépp loo xamante ne amoon na ko ci alal dootu ko jëriñ wa ma kasaba ak lu mu fàggu ci ay doom lu mu amul ci ay doom ak ay alal lépp amatul lu koy jëriñ jeex na su nekkee doom yërmaane bu doon am ci ay doom ci diggante nga waaye juróom dindi naa ko dootul amati doom yi dootu nga yërëmati lépp lu mu yilifoon tey yërmaane bu doon dox digganteem ak loolu yàlla nee na dog naa ko maa aghna anhu maalu lépp lu doon alal di jëriñ di la dimbali si sa dund nga mun ci noos mun ci solu mun ci lekk mun ci naan mun ci tukki dem ci fu la neex loolu yëpp ñàkk na kon njëriñu alal ñàkk na ko ak njëriñu doom loolu lu ko yóbbee mooy li nga xamante ne nii moom la gàllankoor daawatul islam li nga xamante ne encore noonu la fenloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne noonu la ñàkkee kersa ku doon woote jëmene ci yàlla kon lii dafay wane ne nit ki foo munta nekk su nekkee yaa ngi ñàkkee kersa nitu yàlla xamal ne yàlla dina toog défendre ko comme nu mu défendre ki nga xamante ne ni mooy
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abu Lahab mu nekk loo xamante ne nii nit ñi war nañ ci bàyyi xel koo xamante ne mu ngi wax ci mbiru lislaam nga taxaw ci kanamam di ko gàllankoor di ko sabote di def lépp loo xamante ne day gàllankoor yoonam jooju yàlla nee na lu daloon Abu Lahab mi nga xamante ne ni su nekkee ci askan moo la gën a baax askan moo la gënoon jege yonent bi ba xamante ne ñaari doomam nekkoon nañ ci kër yonent bi mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel kon lépp looy xeexeeti ci lislaam moo xam si sa alal wala si sa njaboot dootoo ci am njëriñ dootoo ci jëriñ sa yasla loolu mooy ci àdduna fii mais yowmal xiyaama sa yasla naaran zaata lahab yowmal xiyaama dina nekk koo xamante nañ ko lakk ci ab safara boo xamante ni dafa xaw a mel comme meloo kaanam bi nga xamante ne moom lañ ko tuddee muy ab safara boo xamante ne ab takk-takk lay am mu nekk safara su métti moom est-ce que moom kese la déedéet wamraatuhu ak soxnaam sa nga xamante ne moo nekkoon ummu jamil moo doon yenu xamaalatal xatab mooy yenu katu matt ba moo doon yenu ay dëgg ñëw di ko sànni ci buntu kër yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yoon bu yenent bi di aw suy julli ci guddi gi su fa yenent bi jaaree yooyu di ko jam di ko lor moo doon def loolu xamaalatal xatab yenn ci borom xam-xam yi firi nañ ko mooy koo xamante ne nii day tuxal ay wax yoo xamante ne day taal day yàq day taal fitna ci diggante ay nit moo ne kii nga xamante ne ni mooy ummu jamil noonu la doon def kon xamaalatal xatab mun nañ ko jàppee nu ko yàlla waxee te mooy yanukatu matt ya wala yanukatu dëgg ya nga xamante ne moo doon ñëw di ko sotti yoon bu yenent bi di jaar pour mu loru ci wala xamaalatal xatab mooy yanukatu wax joo xamante ne ni comme matt la mel day taal ay fitna ci ay diggante ay nit mu nekk ay jëw wala ay rambaaj yoo xamante ne koy yóbbu ci nit kee pour mu bañ kii pour mu gañ pii comme ummu jamil lu mu ko doon defee encore fépp fu mu xam ne su ko waxee wala mu dem fexeel fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dina ko dal da ngay gis da ko doon def moom ak Abu Lahab depuis bu saar bi wàccee loolu nekk seen programme ndax Abu Lahab su amoon ñuy toog ak yonent bi di wax ak moom danaan kii dafa dof ñun ay mbokkam lañ man mii nijaayam la man mi baayam bu ndaw la faj nañ ko ba sonn wër lañ ku ñu ko fajal ba sonn amuñu ko te temps yooyu naar su gisee ñu mel noonu di wax loo xamante ne ñoom xamuñu ko wala dépassé na seen jamono ba pare ay mbokkam taxaw ne dafa feebar ñoom ñu ngi koy wutal docteur pour mu faj ko mënuñu ko am te loolu moo ko yóbbee ci loolu la doon def yenn yi ñenn nit ñu xaw a woyof xel yi mu leen di gàllankoor ci yooyu ndax ku bokk ak yow su taxawee rek ne kii dafa dof wala kii dafa manqué wala kii jinne daf ko jàpp moo tax muy waxee nu muy waxee nii te waxam yu wuute woon ak lool jamono jooju lu ñu doon gëm mooy jaamu ay xëram ak yooyu kooku am na ñoo xamante ne doon nañ ko gëm moom ak soxnaam si nga xamante ne umu jamil après lu mu doon xeexee yenent bi mu ngi yoroon benn chaîne or bu rëy boo xamante ne moom la doon takk ñu xàmmee woon ko lool mu ne chaîne bii nii dina ko jaay lépp lu mu ci am ci alal dina ko xeexee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla tontu ko fii jiidiha hablun min masad mu ne ci doqam boobu keroog àllaaxira dinañ ci takk ab buum boo xamante ne ni mooy wër baat bi ñu jàpp ko di ko diri comme nu ñuy diree ab xar wala comme nu ñuy takkee ab xar mu nekk loo xamante ne ni buum boo xamante ñu ngi ko jëlee ci fuñ naan masad loolu yëpp mu ngi tekki di wane ne lii mu jëloon di ko xeexee yenent bi jaay ko di ko xeexee yenent bi dina amaat lu mel noonu ci safara loo xamante ne moom lañ koy takk ci baata ya Abu Talib li nga xamante ne moom lay utiliser woon di ko xeexee yenent bi mooy bu mu tàccoo pour nit ñëpp bàyyi ko xel xool ko mu doog a wax lu muy wax ba nga xamante ne ñëpp dégg nañ ko ba mun nañ wax ne ñu weddi war Quraysh ci ginnaaw woote boobu yëpp moom mooy sabab Abu Lahab histoire am nekk histoire bu garaaw ndax ginnaaw bu saar bi wàccee Abu Lahab dund na 10 ans te mën a dugg ci l'islam loolu yëpp day wane ne l'islam dëgg la ndax saar bii ni Abu Lahab su duggoon ci l'islam mooy saar bii ne dañ koy effacer ci alquran ndax amatu fi njëriñ lu taxoon mu ñëw jeex na te mooy Abu Lahab dugg na ci l'islam mais soo gisee ñu koy continuer di ko jàng ba léegi mooy wane ne dëgg lu ku yàlla rëbb mooy pare nga
ndax luy aju ci luy baax sax wala luy tax nga baax du nekk ci yow mu nekk loo xamante ne ni lu jar a def attention la moo tax ñaari doomam yooyu encore doon ko jàppale ci xeex boobu mooy Utba ñu ngi naan Utayba ci boppam nekkoon koo xamante ne ni moom bu mu dafa ne woon Abu Lahab daf leen woo ne leen yéen ñaar ñëpp di ngeen fase doomu yonent bi wala ma araamal leen waaw yéenay seet nag léegi bu mu ko waxee ci Utba fase mais ñu ne Utayba ci boppam ne papa dinaa ko fase noo xamante ne di nga kontaan ci man mu dem ba fekk yonent bi fu mu toog ci pénc ma mu daal di ko jàpp poñe ko gësam ko wax ko lu ko neex ne ko fase naa sa doom ba pare xaxamtiku ne da koy tuflit ba dellu si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ne allahumma sallit alayhi kalban min kilaabik yow borom bi subhaanahu wa taala yàlla nga wommat boole ko benn xaj si sa xaj yàlla na xaj bu gën a rëy ci xaj yi la ko booleel te mooy gaynde moo tax benn jour muy tukki di dem Sham bu ñuy dem Abu Lahab di leen wasiyu di ko dénk mboolo bu muy àndal ne leen maa ngi leen di dénk suma doom si ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ñaanal te man wóoluma ñaanam ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom lu ñu weddi woon yenent bi xam nañ ne du nitu caaxaan du waxatu su meree lu mu wax lu ne wala lu mu ñaan lu ne dañ koy gis moo tax bu muy dem sax moom wóoluwul doomam bi ba dénk ko ñu mu doon àndal bu ñu demee ba bugg a yegg Sham ñu dal ci benn béréb boo xamante ne nii bërëb ba bu ñu fa dalee benn boroom xam-xam di ab rahib ñëw fekk leen foofu ne leen fii de palaasu gaynde la soo leen amee feneen fi ngeen di dali na ngeen fa dali mais lu yàlla di dogal moom kenn mënu ci dara foofu la ñu mujjee fanaan ñu ne benn waaye ci histoire mooy nettali action bi nu mu amee mu ne ñoom ñëpp dañ ne negam kii papam daf ñu ko dénk bu ñuy génn ñun ñëpp kon ñun ñëpp ay ànd sàmm ko lépp lu koy lor daf ñuy lor ba pare doog a yegg ci moom wala lépp lu koy rey daf ñuy rey ba pare doog a yegg ci moom moo tax ñu ne ñoom bu ñu wàccee Abu Utba moom la ñuy jël def ko ci digg bi ñoom ñëpp ñu tëdd wër ko mu nekk foo xamante ne nii sax ñu ne seen bagage la ñu jóor mu tëdd ci kaw ba nga xamante ne ni lépp lu ko bëgg a laal il faut mu jéggi leen ba pare ñëw ci moom ñu ne benn waaye mu ne dafa toog ba guddi ñëpp di nelaw mu jékki-jékki gis ab gaynde moom bu mu ko gisee dafa tiit pour moom su yëngatoo rek gaynde gi ci kawam lay dal moom mu toog rek yem tëdd rek yem di xool mu ne gaynde bi dugg seen biir di fóon ba yegg si ci ki nga xamante ne mooy Utba daal di ko këf seppi ko génnee ko jaxase ko ba mu mokk rumbax dem wàcc leen mu nekk loo xamante ne lu garaawoon la ñu ne jour boobu toog nañ benn jour Abu Lahab ci boppam mel ni ku tiit rek ne wallahi yenent bi rey na suma doom ji mu ngi Sham te yenent bi waa ngi fii mel ni ko yëg action boobu ci yaramam moom Utba mi nga xamante ne ni moo doon ñàkke kersa yenent bi lii la ko borom bi subhaanahu wa taala fayee Abu Lahab nag moom tamit mu am muccuwaay bu doy waar ndax ñu ngi naan xaswatu Badar bu mu ñibbisee une semaine la ko benn feebar bu bon daa di dugg feebar bi nekk loo xamante ni feebar bu ko sodal la mu mel ni ay sax ñoo koy lekk te deewagut ba di xeeñ ci kër gi ba doom yi dañ ko mujjee ber place boo xamante ne moom kese moo fa nekk kenn du fa def lu dul ne suñ koy indi lekk sax daanaka dañuy ñëw ba jege ko puus ko mu nekk loo xamante ne metti woon lool ci moom mu dem ba nga xamante ne dee na ci feebar ba même doom yi sax mënuñu ko jege ngir xasawaayam ba waa Makka yedd si doom yi dem seen kër wax ak ñoom yéen seen papa seetaan ngeen ko ba mu deewee nii mais yéen a ngi rey Makka ci ab xet dem leen ngeen suturaal seen papa ngeen suul ko pour nu mu mer rek kenn mënu ko woon jege nuñ ko suulee mooy di ko sànni ay xeer ba xeer yi daal di ko suul mu nekk ab jal boo xamante ne noonu lañ ko suulee kon lu doon yàlla di wax ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab mooy lépp lu mu am ci alal dootu ko jëriñ te lépp lu mu am ci doom yërmaane bu doon am ci doom dog na ko nga gis ne Abu Lahab lu mu amoon daraja ak nu mu amee woon alal xoolal fu mu mujj xoolal fu ay doomam mujj ak moom même sangu ko defar ko sax defuñu ko lu ñu def rek mooy xëpp ko ay xeer di ko sànni ay xeer ba xeer yi suul ko loolu mooy loo xamante ni mooy mujj waayam lii nag ñu war ci jàngatee mu nekk lu am solo loo xamante ay leçon la
képp koo xamante ne nii yaa ngi taxaw ci kanamu kuy wax ci mbiru yàlla wala di waxal yàlla nga ne danga koy toroxal na la leer ne yàlla dina la toroxal te lépp loo doon dépassé ci loolu moo xam sa alal la wala sa famille ñoo la ciy jàppale wala ku mu mënta doon da ngay gis ne loolu dootul amati njëriñ ci yow te dootu la mën a jàppale te li nga si doon njëriñoo sax da ngay gis ne njëriñ boobu da koy ñàkk doom yi nga xamante ne ni yërmaane sax buñ doon am ci seen papa wala seen parent da ngay gis ne même loolu yàlla da koy dindi ci yéen mu nekk loo xamante ne lu am solo la ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy defar yàlla defar suñu xel yi defar suñu xol yi defar suñu jëf yi defar suñu comportement yi yàlla may ñu nekk ñoo xamante ni suñuy dégg kuy wax ci moom lu baax wala kuy woote di jëmale ci moom dañ koy dem wuyu ci su nekkee yàlla may ñu loolu yàlla bañ ñu may taxawaay bu sofaanoo noonu wala sa taxawaay Abu Lahab boo xamante ne yàlla dinañu def mbugal bu mu tegoon Abu Lahab ak ñu ko doon jàppale ci ay doomam wala ay soxnaam ci problème boobu di leen jox dig daje insha allah beneen yoon si seen tafsirul quranul karim ci télé bi nga xamante ne ni mooy Jamil TV di si ànd ak suñu jarbaat Moustapha mi nga xamante ne mooy technicien bi di jottali di jàllale lépp loo xamante ne ni moom lañ ciy def ak borom xam-xam yi ñu ciy jàppalanteeg di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu nu ñu yëkkatee li nga xamante ne mooy baatam bi ba mu gën a kowe baat yëpp te mu suufeel li nga xamante ne mooy kalimatul kufri mooy baatu yéeféer ak lu koy doole lépp mu suufeel ko ba muy gën a suufee yëpp loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla nañ ko yàlla defal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu الرحمن علم القرآن خلق الإنسان